amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm président Sall maa ngi lay ñaan nga dàq ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ndax kat ki nga xam ne moo di Idrissa Seck daf lay yàqal loolu nag du say kaddu ki nga xam ne rek moo di Mame Gor Diazaka la yëkkati ay kaddu di wax ne ki nga xam ne rek moo di Idrissa Seck nag dafay yàqal président Sall di ko critiquer mi ngi ñaan ki nga xam ne rek moo di président Sall mu dàq ko ak ay ministre am parce que nag ki nga xam ne rek moo di Idi liggéeyul benn yoon am nañu ko ëpp xam-xam te Sénégal yi bëgg nañ leen moom Idrissa Seck nag Macky Sall na ko dàq ak ay ministre am parce que nag da koy yàqal di ko critiquer moom Idrissa Seck di wax ne Macky Sall mënul def troisième mandat ñun soxla woon troisième mandat deuxième mandat la ñu daal di soxla ndax kat ki nga xam ne rek moo di président Sall la mu bëgg rek moo di deuxième mandat de 5 ans loolu nag kaddu ki nga xam ne rek moo di Mame Gor Diazaka la Diazaka lycée moom mais nag yëkkati na ay kaddu nag di wax ne ki nga xam ne rek moo di Idi daal ma ngay ñaan ki nga xam ne rek moo di président Sall mu génne ko ci ab partem dàq ko ak ay ministre am parce que nag da koy critiquer da koy yàqal li nga xam ne rek moo di ab liggéeyam te Idi nag amul benn xam-xam am nañu ko ëpp xam-xam foofu ci réew mi di Sénégal.